mbokk julit yi noongi denk suñu bop di len denk top suñu borom yalla ak ragal ko ci gor gor li def ay ndiglem ak bayyi ay terem ndax lolu rek mo meuna mussel nit ki fi ci aduna waye mo koy meuna mussel al-akhirah bu dajé ak suñu borom noongi san suñu borom yalla mi nga xamni mo sak ay jaamam ngir ñu xam ko waye buñ ko xamé it ñu dal di koy jaamu suñu borom daganal lepp lu lew te laap te tey ci luñuy sol wala luñuy lek wala luñuy naan wala luñuy jëfëndiko la ca laap te sel suñu borom daganalal ko ñi gëm yalla lepp lo xamé dafa tilim te salté wala mu mëna am ay lor ci doomu adama mo xam dañ koy sol wala ñukoy lek wala ñukoy naan suñu borom haramal ko ci ñi gëm yalla borom baangi wax ci suratul mu'minun ay jurom fuk ak ben e yeen yonent yalla yi lek leen ci lu tey lu lap te dagan yi nga xamni suñu borom mo leen ko jox suko defé ngeen mëna jaamu yalla deug deug jaamu te ngeen xamni li ngeen di def lepp seen borom yalla gis nako imam ju mag ñu ñi wax abdurrahman ibn nasir as-sa'di bi mi tafsir ay ji dafa wax ni li day ndigle le bu bayiko ci sunu borom bo xamni dafa digal yonent yalla yi ak ñay and ak ñom ci nañuy lek lu lew ci walu wërseuk tay lek lu laap ci walu wërseuk te buñ ko lekke ba nopi nak nan sant sunu borom mi nga xamni mo len ko jappandalal sant ga nak du alhamdullilah kesse waye dem gor gorlu ci jaamu yalla yi muy energie bi nga amé ci lek gak nan nga man ko jëfëndiko ci ay top yalla loolu moy sant ga wala lool bok na ci sant ga bok waxna ci wax yu am solo ba wax ni li day wane ni kon yonent yalla yeb ñom ño bok deppo ci dagan ca ñom lepp lu lew te tey te bax waye haram lepp lu sibu te bon te yaq Yonent bi alayhi salatu wassalam biko sun borom di melal ci tere yu yag ya bok na ci lam ko don waxal moy wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'itha bok na ci melokanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy lepp lu lap te dagan te bax te mana amal nit ki njariñ mom yonent bi da koy diglé diko daganal waye lepp lu labut te baxut te bon te mana yaq ak wer gi yaram yonent bi da koy téré sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbokk julit yi ñu xamni sam sa wër gu yaram fexé ba mëna am ak wër nek nit ku dëgër lool di tomb la bo xam dañu japp ni ñi gëstu ci walu santé rek la yittel waye ndekete mbir mi l'islam ci jëmmé bopam da ko jox importance bu reey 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 bo xamni nit ñu bare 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 fogu ñu sax ndek l'islam lu jëm ci sam wër gi yaram jox nako importance bu doy ni sam wër gi yaram bokku na ci solo si mu am moy xam ngeen ni ku amut wër do meuna jaamu sun borom nit bo amut ak wër sa sa dara ci jaamu gagn ko sant sax du ko ca man wa illa jaamu yalla gi nagn ko ko santé du ko mané nona xam ngeen amna xéti fébar yu tax nit ki du meuna wor amna xéti fébar yu tax nit ki du meuna taxaw julli amna xéti fébar yo xam dara tax nit ki du meuna dem makka kon jaamu yalla yi ci bopam rek amna xéti tawat yo xamni bu garé doomu adama doto ko manati waxuma lak nak sax ngay xey di dem di fagu ji di manam lo dundale sa bop ak sax njogot motax yaronte bi sallam ni ñaari xéewale ngi yu reuy yo xamni doomu adama yu bare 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 xamuñu ko sax ñing koy foyé té lu jar ñé nit la moy wër ak am jot amuk wër ak am ak jot da xam ngeen ni lele ñak jot dana waral lu bare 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 ci nit ki da ko manon dotu ko manati waye wéréti xam ngeen dana waral lu bari nit ki da ko manon dotu ko manati motax bu yagoon arabiy dañ doon wax nan wér gu yaram day mbaxana la mu nekk ci kaw bop aji wér ji waye mom mi wér ak keneen ku wér duñ gis mbaxana ma waye kako meuna gis moy ka febar sa sa yaangi jaban jaban tay dem ka ñew aka boole say jambat
waye amna ko xamni mi ngi teud tawat mom bu jotton ci meuna jabanté rek bu soobe yalla kene du deg jambatam kon xewal yu reey reey la yo xamni sunu borom defal nako doom adam sunu khutba tay ji ak lenn ci khutba yi ci dara top ñong koy def ci nan la nit ki meuna def ba sam ak wergu yaramam tay lamuy jëfëndiko lepp day nek lu lew te dagan loola mu man ci am ngeureumal suñu borom ba man ci jaamu suñu borom waye nak mu yek ak wër ni xam ngeen ni wër comme niñ ko waxe legi danaka li wolof yi nan lepp loy wuti te amo jaam bo ca jotté di nga dem jaay ko jëm jëndé ji ko jaam waye dina ci tek ni lepp lu way di wut te bolé wu ci ak wër day bu ko amé dina ko jéema jaay dem jëndé ji ko ak wër ben borom xam xam bu mak neena man ak sama doole ño andone di weur alal ñu tok ay at bima nekké goné mak sama doole ño and di weur alal neena bañ ko wéré bani nip alal jot ci dal faf nak mak alal légui ño andat di weur wér gi yaram waxna deug ndax da ngay gis ko xam dafa nek ndaw am wér mëna ñak mëna jëfëndiko jëfëndiko jumtu ka yu 10 waye bu wote ba yalla defal ko alal febar ni ci xet yeksi su boba yow ak sa doole ak alal ji nga jota am yeb yeenay andat dem wori wer ki yaram te bu ngeen sagantul wor ma man na yagat mbok julit ñu xamni wer gu yaram islam daf ko jox importance bu reuy bo xamni nit ñi sa xaw tuti kon bo ci waxe ba nop dañ na nun ko xamnu woni l'islam ndekete mbirum wer gi yaram jox islam lu mu joxul importance amut da nga nan li kay man xamna ko wala xawmako waye islam mom luñuy jegaani ci sun jëmi bop luñu wara jariñ suñu diine ba pare ñu diko jegaani islam programé wut lolu dedet mom lim programé moy lepp luñu wara mëna jariño rek suñu walu diine rek li ci ëpp timi ci suñu walu adina duñ ko jegaani waye l'islam jangale nako yaram lek lu lew ak lek lu bax da koy may wër waye samonté njangalam yonent bi sallallahu alaihi wasallam ci lek ak nan ak teud day maye wer waye lila wër ci ay garabit nga diko jëfëndiko lol day maye wer ndax xam ngeen ni ñu bari fogg nañ ni pour nit ki mëna am wer moy faaw mu am alal mëna jëndi ay garab ci jënduka yi nga xamni mo xew ci aduna fekk dedet dooma adama ginaaw bu mu ragalé yalla ak di moytandiko di lek lu lew bokku na ci liko gëna may wer moy ñaari yef ben ba moy mu xam yonnate bi sallallahu alayhi wasallam lu ne num ko ron defé ndax xam ngeen ni sa lekkin sa nanin sa tuddin amna jeexintal bu reey ci sa wer waye bo ca noppé nak nga yek ni garab yele wër sax fa nga dekk dara gënu ko gaaw ci safara la lolou mom borom xam xam yi geestu ci walu fajj dañuy wax ni nit ku ne garab ya ko wara fajj ma nga sax ci rew mom nek ñu and xam ni doomu adama aw yaramam dafa am ñetti étape yu muy nek étape bu baax bi ak étape bu yees bi ak bu digg doomu bi bu baax bi moy bu nit ki nekké wër bu yees bi moy bu fébaré ba sonn lool bu ci digg doomu bi moy bi nga xamanteni mom am nak wër tuti ma ngay faju bokku na ci yi koy waral moy xam ngeen ni doomu adama day lek di nan te lek ak nan day duggal te li duggal ci yaram man na ca duggal lu ca bokku wala nga duggalé ko noko warta duggalé nona lola man na andil yaram wi ak lompoñ man na ko andil timit ak jagadi lek lek doomu adama dana bolé ci ay lek ñaari lek yu warta dajé ci bir lola timit man na ko andil ak wéredi lek lek doomu adama man na lek sax lu bax waye lam ci lek dafa upp lol timen nako dil wéredi lek lek man na lek sax lu bax waye waxtu wam ko lek du waxtu wuñuy lek lola lol man nako dil timit ak wéredi ki nga xamni yalla may nako mu xam nak fajj ci sunna ci l'islam te mu nek ku yewu te ñor koka mom man na fexé ba xam yaram wi lan ak lan mom lay bañ ñu dajalo ca yaram wi lan moy lo xamne waru ca upp lan moy lo xamne fi ne warna wañeku waye yaram wi it kadalika
lampagne gi mu lampagne yan xéti jëfëndiko kay ci lek ak naan ak teud ak doxantok yoyu lan moy la nga xamanteni moko mëna andil ak wër gu yaram suma la ci doon jox misal damay jëkke misalam nit ki fexé ba xam jangale yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ci nan la doon sammi ak wër gu yaramam bala ma ci wax ben baat damay wax ni xam ngeen ni wax ci lu melni japp na ni duma wax tol nañ ci jamono waye sax ñing koy bëgg wéss sax lay wax ndax dooma adama yi yépp daanaka rek ay jarak lañ yuy dox ko ci gis rek amna lu muy jambat yi di joggé ci jawu ji yi di joggé ci lek gi yi di joggé ci naan gi ba daanaka nit ñi talatum dara lu dut faju bu ngeen xolé pharmacie ni mu baré tay hôpital yi ni mu baré tay njaayum garab ni mu baré tay xam ngeen ni ay jinne jënduñu ko ay fas jënduñu ko way ay nit ñokoy jënd mom garab yi fuñu tok bam yag rek ñu ubbi wat benen jaayu kayu garab lolu bokoy xol lim lay wat moy fini nit ñi ñu ngi febar lolu nak tay ji bo xeyon dem hôpital da nga yakkan nit ñepp fini ken xeyut da ngay defeni ken xeyut liggey amna yenn xéeti hôpital wala yenn xéeti branche ci fajj yo xamni bo fa xeyon dem da nga yakkan tay mom ken xeyut liggey ñepp dañu ñew hôpital fekk mbir mi demewut nonu dalay wone nit ñi febar dañu bari su boba nak kon jaaduna l'islam mi nga xamni mom lu ne rek lu ñew luñu wara am solution rek ut na ci solution julit ñi xam yoonentibi sallam mom nan la doon def ba sam ak wër gu yaramam xaj bu jëk bi ci sam ko ci walu lek ak naan ak teud xam ngeen yoonentibi alayhi salatu wassalam dafa diglé bu nit ki démé bay waja teud na teuddé wetuk ndey joram xam ngeen nit da ngay teuddé wet ak ndey jor ba nga teuddé wet ak chamoñ ba nga jaaxaan ba nga defénu yoonentibi alayhi salatu wassalam dafa jangalé ay ñaan muni boko ñaané ba nopi nga jël sa loxo tek ko ci sa lekh teuddé wet ak ndey jor baña teuddé wet ak chamoñ teuddé wet ak ndey jor baña teuddé wet ak chamoñ xéréñé gu reey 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 la ci suñu borom def bokku na ci lañ ci mëna xam moy xam ngeen ni xol mu ngi monté wu ci wetuk chamoñ su doomu adama teuddé wetak chamoñ dal gaak fexay gaak xootuk nelaw yaak bayé ko gu ëpp ga dana waral nit ki mën na nelaw lu ëpp lu nit wara nelaw mën na waral euru ndariñam ci aduna sax romb ko mën na waral euru jaamu yalla sax romb ko waye bu teddé wetak chamoñ wetak ndey jor bu soobé yalla du ca loru waye dal gu upp ga xol bi don am ci bu teddé ko tek ndey jor du ko am bu teddé ko tek chamoñ teyit lang goga xol bi di lang du ko wañi dara dana waral nit ki dana nelaw te nelaw ya dana yam te yam gamuy yam dana mengok sa ndariñu aduna du la recc sa ndariñu alakhirah du la recc teyit nak xol bi ci jëmmi bopam najok fasu gi muy def bu nit ki teddé wet ak chamoñ duko def bu nit ki teddé wet ak ndey jor motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam digal nit ki buy teud ney teddé wet ak ndey jor fo fek ñi nga xamanteni ñoy teddé wet ndey jor ci teud bo dé sétlu ci buntu jaamu yalla ñom ño cey man la ci ëpp ndax lool da na len dimbalé ci waxtu ye gëna jafé jaamu yalla du len recc muy guddé ak fajar waye bo set lool lor yi am ci teuddé chamoñ timit ñom du len dal loolu mom fin tol ni ñuy wax dem nañ ba ñi nga xamni sax waxuñ ci l'islam xam nañ ko am na ño xamni waxaluñ l'islam ñom wër gu yaram rek mo len yittel xam nañ ni teuddé wet ndey jor mo gën teuddé wet ak chamoñ ba légui ci walu teudd ci jangalam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tamu gi ñu tamu teuddé wet ak ndey jor bayyi jaaxaan lolou tekki wu ni jaaxaan dafa baxut han kay jaaxaan bax nit ki mën nako teuddé waye nak dekké ko teuddé mom ay lor ma nga ca nak xam ngeen ni doomu adama su teuddé teddayu jaaxaan li ñuy tuddé al amudul fiqri moy yaxuk digg ginaaw gi nga xamni mo japp ci bobbi wad ci digg gannaaw gi wad ci ndigli wad ba ca suuf
xam ngeen yak gogou buñ la ko wané ci natal djubut comme djubut allop nen nak bo teddé jaxan day gëna dëng té loola amna lu muy wañ ci wërgu yaramu doomu adama yëmul ci loola doomu adama xam ngeen ni bu teddé jaxan fonction noyi ci bopam doole ji day wañéku nam doon wara noyé dotut noyé né nonu motax li ëpp ngay gis ku jaxan di xarang bokku na ci liko waral moy jumtu kayi bakkan wara jël pour noyi day am lu ca manké suko defé ngelaw li di jaar ci gemmiñge té loola amna ay lor yu mëna jural doomu adama ndax xam ngeen ni suñu borom nim programé bakkan ak namu mel ay kawar nek ca ndox mu ratax nek ca loola bul yaakan dafa jek jek rek am nonu waye amna sabab yu tax ci ay lor baña nit ki bañ ko noyi ak ngelaw li nga xamanteni moy dugg xam ngeen ni ngelaw li ni ko seen ak nimu foré doomu adama suko noyé pari bakkan yi amna le geey bu mu ci def dokoy agala ca riaye muy fa nga xamanteni mom moy poisier muy jaar ak yu demé nonu ca deun ba suko defé ñaaral bi moy jaar gi muy jaar ci bakkan amna roulette bu mu fay def xawa am xéet tangor wo xamni wo sun borom rek mom moko meuna le geey doga ag fam jëm té loolu bu jaaré ci gemmiñ nit ki duko man duko meuna am motax bo setlo li gëna yees moy nit ki sok ba nopi teddé jaxaan loolu mom baxut mom loolu mom su fekkon dañ nan teddé jaxaan amna touti lor dañ nan fofu mom du touti lor yu bare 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 man nako gar doom adam man nit ki bu sojé mom dañ koy téré sax mu teddé jaxaan ndax fofu man na fa am lor yu metti metti bokku na ci lor yi nga xamanteni dekké teddé jaxaan man nako andi don té nak bu lé ci dagan mom dagan na ci l'islam dara neeku ci waye nak bé mom moy ba gën man na jural nit ki sinusit man na jural nit ki am soj man na jural nit ki yenen ak yenen yo xamanteni sabab sa koy waral moy noyewu kay fo xamanteni waru fo na noy ndax gis ngeen sax nit lelek bu fatte lele wani gemiñ dana noy lelek bo fatte lol say bakam da nga gis nit ki di ubbi gemiñam di noy ko ngelaw man na jaar fof waye nak man na fa jaar tekki wul ni fof moy jaaru kayam lol timit nit ñi di ci bayyi xel bokku na ci lor ya ba legi ki teddé jaxan li ci ëpp gemiñam day ubbé ko buy nelaw té xam ngeen loolu mom ci walu sécurité xam ngeen wurut ñaaral bi ubbé ko gogu muy ubbé ko ngelaw di ci dugg bis bu nek dafa am ben laltu gu muy lal ci gemiñam sétlul nit bu féké dafa teud tej gemiñam ba fajar jot bokul ak bu yéu teddé mi ngi jaxan gemiñam ubbé ko bo yéwo da ngay sétlu sa lamiñ bi dafa salté lool bo jëlon soccu nga bomb ko ci lamiñ bi da ngay gis ni yu ratax yu salté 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 ak wéxti wéxit moy ne ci kaw lamiñ bi loolu xam ngeen ni baxul timit ci walu wër gu yaram té loolu kuko def rek gis ko benen bi ci dess moy nit ki nga xamanteni dafa samonté ak di sétal gemiñam fum tollu bo teudé jaxan bo sétlo xet gi génné ci sa gemiñ moy gëna yees bu fekkonté ni manam nit ki gemiñam ubbé ko wul bam cey noyé ak yenen ak yo xamanteni ay lor la yo xamni ay lor la yo xamni man na gar doomu adama ci xéetu teddin woow amma bu féké teud defénu mom xam ngeen islam da ko téré mom teud defénu mom gënut ndax defénu xam ngeen ni ay lor yu bare bare dana ci am bokku na ci lor ya moy bima la wax sank yaxuk dig ginaaw gi djubut ñaaral moy nit ki bu defénu defénu gogu mu defénu poap dig ginaaw gi ak yax yek deun beek yep da fay reposer wu ci deun be xol bi su baba kon nim warona meuna noyé du ni noyé rawatina nak ñun ñi suñu neeg yi nga xamni danaka nek la bo xamni yow fu ngelaw di jaar pour dugg sax do ko xam nga yaakar ni fi ne maam ñun nu da no fogg ni ci walu wër gi yaram fi ak dal suma noyé dina noy fatuma rek nek bi baxna fek demé wut nonu dafa am loy génné am loy xëc li ngay génné dafa wara dégager wu dem li ngay xëc dafa wara juggé ci jawu ji bax ji waye bu féké ci biir nek bi rek nga nek mu teju bo sétlo ñi nga xamni barap yi ñi dëkk mo gëna feex ñoy ëpp wër gi yaram fuf motax bu dé bëcëk ñu wax la ni ron képaru garab kat man nga fa teud ndax garab gaangi génné yu lay dimbalé ci sa noy yi waye bu dé guddi ñu né dédé bu teud ci ron garab gi ndax garab gaangi dégager ben ay lor limuy génné mom lo xamni loolu boko noyé yow gënu ci yow té xam ngeen yoy yépp ay mbir yu kemtane la yo xamanteni manam l'islam mom bam ko jàngalé yag na lool su ko défé nit ki nga xam da fay teuddé défénu kon loolu man nako lor bokku na ci lor yi ñi gëss ci walu wër gu yaram dañuy wax ni ñi nga xamanteni ay goné lañ
ñu tamal leen defeenu te jigeen ñi dañ ci sawar lool nak xawma ban secret lañ ci gis wala ndax day tax nelaw ye gëna yag wala way dañuy tam sax ñom ñokoy tay sax defeenal seen xalé yi fekk ñi geussu ci walu wër gi yaram dem nañ ba gis ni xalé boko tamalé muy defeenu bu yagge man na waral sax kuy xélam di téla dem ci mbirum sey ak jigeen lool lu am la étude la bo xamni ay nit def nañ ko gis nañ ko ni muy dalé gëna non lay dalé timit mak te yoyu xam ngeen ni nekut lu bax nga bayyi mbirum teud ñew ci mbirum naan nun dañu fogg ni fim nekk ni naan dal na ndox mi bax damay jek jek rek mar rek dem jël gurtu ba rek xex wala ma jël pot ba rek dal di joru fekk mbir mi demewut non yaronte bi alayhi salatu wassalam dafa digle kuy naan na noyi ñetti yoon ben pota ngi ni nit ki di ci naan budé ñun la da ngay joru rek jol mu dem ba kër ak ngay paré nga téggi dédét yaronte sallam dafa digle boy naan bo téggé bu démé tuti nga téggi noyi ci biti noyi gi bu dem ci pot bi sa sax ñi tégg dem da gis dañuy noyi ci pot té lool musiba la jangoro yi nga xam day walanté bo gisé lélé bu duggé ci kër taf taf mu wal nit ñi lool la ndax jangoro joju nit ki man nako noyi té bi ng koy noyi yaang ci bir pot bi mu dess ci pot bi kenen tankat ci naan affaire bi ax ci mom motax dafa gaaw lool pour walé kon yaronte bi sallam dafa diggé nit ki bu noyi bu noyi ci ndapli li muy nané suko defé nan la ci gën moy ñett yoon tek teggi noyi tegat noyi wat bokku na ci lam ci wax fa innahu ahda wa amra wa abra budé ci walu neexit mo gëna neex loolu ñiko gis xam nañ ko budé ci walu wër gu yaram mo koy gëna joxé budé ci walu num traité mandi timit manam nan gi nga soxla won misal ma ci joxé rek ben way bu joge won feele ci Allah ba ñew ak ko tangoram comme waxtu wi tang lool nga mar xam fofu nit ki lay yakamti gis nga bo yexé jor ak pot bi rawati ne bo joge ci naaju tang wala nga joge ci daw wala xexet wala yu ñi mel li ci ëpp bu de ndox mu sétale so par da ngay sentir sa bir bu de met ci saasa parce que ndox bi ni mu reposer wo war ta wadde nonu ñaaral bi moy xam ngeen ni yaramu doomu adama li ci biti day tang bay ñak kon li ci bir taxu di wax tangor wawmu andal nga jël ndox mu sedd rek niko ci paf rek wadal ci bir lolo mo buñ la ci waxu dara sax budé ko amu xel nga xam nga ni wirim wurtu doxé doona suko defé kon ndank bi mi wacc day melni kuy séral xol bi séral tiwo yi nga xam ni falay jaar doga yegg ci mbakk ga fa nga xamanteni fa lañ ko jëmé benen bi ci dess lélé ngay naan nga dégg ndox mi di na paf di wad ci suuf borom xam xam dañuy wax ni dor gogu muy dor ci bir ba ci mous yi nga xam ni fala nek lolo baxul ci mbakk doom adam lele ngay nan ngay deg ndokh mi ni muy doré ni muy dalé lolo timit gawtu ci nan ak joru ko ben yon dakoy waral té lolo xam ngeen ni baxut motax ibn al-qayyim rahimahullah day wax ni hadith yonent bi de sallallahu alayhi wasallam kuko xol di nga xam ni wergu yaram kat amna ci def ndank ci bi ngay nan xam ngeen ni lu melni gurtu comme gurtu yi ñun niñ koy nané jël gurtu ni rek rawati na sun xéetu gurtu yi xew ni rek joru lolo timit gënut ci nan lolu buñ la ko waxe sax amana sam xel sax warna mana daj dara legi xol ab bidon bo xamni ma nga teje giso la ci bir ab walax ñaan tab bi na ci bir ab num traité xed yi ndundat yu sew yi tab bi na ci bir xoron rek man na ci tab bi luy loré bo joro do ko gis kon même bu fekente ni bouteille bi lu ubbe ko la comme suñu xéti bouteille yi soti ko ci kaas dok ko nan mom moy le gën nga diko joro nonu kessé benen bi ci res moy nit ñi sax xamna liñ koy faral def legi bari moy deutemu moy amo fo naane rek nga daldi tim ak sa gemign nonu ci ndox mi lolum mom buñ la waxul won l'islam waxna ci dara sax way xam ngeen rafetut te it selu ci ki nga xam dafa wara ñewat wara naan ci sa gannaaw kon yoyu ay xéet yef yefaan la yo xamni tay buñu toge ba jullit ñi dem jigaane feneen ay yef yefaan lim lay war moy janguñu l'islam nak way l'islam ndekay jitu na ñepp ci organiser lepp suko defé doomu adama bi kon buy naan mu ndanku ci namuy naané baña noyi ci ndapli waye tamit mu naan ñett yoon sude ci walu wër gi yaram ci lay ëppé sude ci walu neexit ka dalika lima don joxe misal sank lélé man nga ko def nga joggé ci naajwa ñew da ngay naan ba agal di nga yegni biir bi fess na waye da nga yegni mandi wo xam nga ñaar yu juuyo ngok loolu mo mënta nek parce que biir mënta fess par do mandi loolu kuko def rek nga sétlu ko bo joge ci tangor mar ba sa buligi nga ñew rek daldi joro ndox mi nan ko tek so paré da nga yegni li nga soxla won ci bir bi amna way yow mandi wo
man da ngay sentir ci digënté bi ba ci dënd bi lolé wone yow man di wo té mënato na nan parce que la nga soxla won duguna faré lool nak kenn xamut lum doon mo lay wone kon la yent bi waxone mo gëna am wër gi yaram mo gëna bax ndekati yefi kat romb na sax nek deug kon yu mel nonu ak borom xam xam dañuy wax né tangor wi nga xamanteni mo nek ci biir yaram doom adama nga yexsi rek sutti ci jor mu dem lolo mom xam ngeen ni gënut man na ko joxe misal xam ngeen ni seen kasse verre yi ngeen di ataya bu kasse amone ndox mu sedd wala yu ni mel nga jël barade balay am ndox mu tangare ni ko ci tassar lay def dal tej lolo amna lu muy wané moy tangor wi ak sedday bi waru ñoo dajé ndo nona ni ko duggalé wërta dajé nonu su ko defé kon lolo boko xolé ci walu naan da ngay ñew ci walu lek timit yeen ci day téré ouf ci lek tim lek diko lek nga diko ouf bu tangé upp ko waye bul ko ouf ak sa gemign ñu bare bare ci ñun lolou dañ koy jëfëndiko te lolou timit xam ngeen ni ouf lek ak noy ci pot ak yoy yep day faral di indi ay lor yo xamni dooma adama dana ko loro ci buy jëfëndiko lamuy lek bima ci toftal moy bo jëlé teud jël lek jël naan xaw tuti kon da nga na kon dooma adama bi mom ye gëna nek necessité ci dundam kon matna problème bi moy lek lek yi ñuy naan selay gam wara sel tamit ci l'islam du ko sel te bu mëne ci l'islam mom lu mu selal rek keneen ku mëna ñew dang koy selal bu soba yalla keneen kay moy selal islam ñew mu ne ah yow kat li nga wax ni sel na mom selut way islam bu ne sel na sel way ci walu santé yi du sel ga ca war ndax xam ngeen ni ndox lu ne ci ay xéeti jëfëndiku kay ci xéeti yi lo ray man na ca jaar lek tamit kadalik kon bu fekente nit ki lamay nan baxut wulbatiku nam koy nané baxut koko mom defena mi ngay bëgg andi bopam problème nga ñew ci walu lek nga gis nit ki limuy lek mom baxut te xam ngeen ni ñun lu bari ci lu ñuy lek da naka dara baxu ci lolu mom khutba yi di ñew inshallah da naka leral lu bari ci lu ñuy lek yalla xam na ni baxut masna ko wax ben way munima khutba ji amna solo lol waye yi mo boyo nga bayino rek mu jall parce que fini boko waxe bañ xam ko legi après ni ñuy def mané ko ñi ñi def moy jim ko moy tandi ko fim nek ni lu bare ci li ñi lek baxut te fini ni ñi gëstu ci walu lek ño la gëna xam ni baxut dañuy wax ni ñi lañu gëst ñuy gëstu ci walu santé ñi ñoy gëstu ci walu lek ñi ñoy OMS ñi ñoy nangam ñi ñoy nangam gis nga ñi gëstu ci walu lek ñom ñoo la gëna xam di lu bari ci li ñi lek baxut le gëna yéme loolu moy yow li ngay lek baxul allu neen waye nang koy lekke baxut nak timi tecc ndax lek gi man na baña bax waye nang ko lekke sax bax waye lek gi man na bax ba nopi te dula jariñ parce que ni ngi ko defé baxut ndax amna xéeti togg yo xamni man nga jël ni nangam ji kat baxna ci wër gu yaram waye fim nek ni buñ ko tajjon ba togg ko ba tajj ko dotul baxati man nga jël ben misal nga ni nawé wala nga ni carotte wala nga ni nangam ah lol di mom lu bax la ndax xamess na ci ay mbir yo xamanteni même bo jangul dara sax dañ ko daan deg is bu ñeekkon bañuy bayyi carotte ak yu ni mel diko bayyi ci mbayin mu bax ma bu nangam dalé ñu ni jëlul xobi carotte nga baxal ko nga def ko ci ben kaas bala nga ndeki bala nga rar nga nan ko su fekkenti da ngay jambat ba di xassan ba di la nangam ñu ni jëlul carotte nga diko yeey del yeey rek bul bayyi manam yoyu lutax mëna tuta am liko waral moy dañ ca def ay yef yo xam dafa dem ba la doon jariñ dem na waaw la doon jariñ dem na allu neen yow nga jël far gen wal ga ca desone ko neew nak manam 50% mom dem na bala nga ko togg bi nga ñëwé diko togg nga far yobale benen 50% kon yu bari ñu ngi koy lek deug la yermane yalla mo fi nek rek ñu ngi lek di dund ndax xam ngeen kenn deet sa app jotagut mom ak li ngay lek lu mu yéssé sa app ay jot rek mo tombé ak mu dé waye problème bi moy bu won ak mbirum app mom kon jogé nañ ci bu yagg parce que la wara tax dooma adama mëna jariñu ci deretam ak yapam ba mëna dund lolo ñun bo set lo danaka lu ci bari ci li ñi lek baxut lu ci le gëna yé moy da ngay skuy lek le gëna bax ci lamuy lek mu xolli ko sanni fini bo jëlon lu melni mango wala lu ni mel bu fekke gazé wuñ ko prédi wuñ ko defu ñu ko nga xask bu mu set xott yoyu ngay sanni nonu di jema jaay silwisé ci li gëna bax ci lañuy lek la bok kadalika yenen dama joxe misal bobu rek amna yenen yu bari yo xamni fini dang koy xolli nga sanni fek xolit yoyu la ca nek ci ay jariñ sax nekut sax ci ñam wa faf nga japp ne lool modik silwi ci lool modik xam fek lool modik ak ñaaka xam benen bi ci dess moy di nga gis ay mbir yo xamanteni manam yi waruñu ko togg ñu togg ko ye dañ ko war yi wurta laal dawliñ ñu laalal ko ko
yoy bo ci don joxe misal da nga ci joxe misal lu bare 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 lo xamni danaka di nga xamni kon wer gi yaram mom lan motax ñu jëk ña ëppoon ñu wer gi yaram ginaaw dogalu sun borom ginaaw dogalu sun borom moy ñom dañ doon sam ak wer gi yaram dañ doon jëfëndiko ay jëfëndiko kay yenn yi ci yi yonent bi jangale sallallahu alaihi wasallam ci del tedde ni del def ni bul def na bo deme ba reer ba nopi bul xolal lu bare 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 ci xéeti fébar yi ñi jambar lan mo koy waral bokku na ci nit ki da fay bay ba guddii mu lek yap ba biram fess del amul doxantu amul dara mu dal di ñew rek gu fu ñe teud lolu mom waxuma la sax ay wër gu yaram ak dina ko may ak duko may ray la nga de legi legi da cey gaaw mom parce que amna yo xamni ci ay lek bu xese commencé guddii tuti rek bañ ko lek jeme suba mu moy li gënati leg leg dooma adama man na tollu situation bo xamni nan mew mo gën ci mom nan ndox lolu day am lele amna jamono yo xam bo fa tollo nan mew lim meuna def ci sa wer gu yaram nan ndox sa munu ko def sa wer gu yaram jamono jojo tamit dañ la fay téré nan ndox yoyep ay yef la yo xamni amna ci njangalem dundu gi té l'islam jangale lepp su ko defé yoy nit ki bu ko xamu danaka day tañaxuy dem rek di dundu danaka xey jambat li suba nga jambalé ginaaw suba nga jambalé tay yaangi jënd garab sangam ginaaw té benen bi ci dess moy garab yu bare bare yu ñu jëfëndiko ñikoy défar sax ñom ño la gëna xamni yu ci bari ci yi ñu wër ni moko gëna baax ben way dama ko massa tek diktal ak garab neena dafa ñew ci ben keur profam bu koy jangal ci école ba ci universitaire yi la bok neena mu ñew fekk waji mi ngi tek ay doomi lajam tek lingomam temna mam dal mu ni lama ko digalon loolu la fekk waji diko defar ci wañam waji goor la neena bima yexse rek ay ree da ko japp mu waji laj ko ne ko waaw lan ngay ree mu ni ko ah yeen ma defene li mom ñun rek ñokay jëfëndiko mu tagatal ko ñu ne ko gis nga ñun ñi di yëngatu ci li sax ño gëna xamni li ya gëna bax mu ne waji moko wax loolu manam kon yoyu dalay wan ni wax dëgg yalla yu bare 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 ci ay mbir yo xam dañ xéti day mëna loré nit ki mëna ko jëfëndiko ci yiko wër bi may jéxalé moy lég lég doomu adama amna yu ñak solo yo xamanteni amana juroomi deureum sax soko amon nga mëna ko jënd fukki deureum sax boko amon nga mëna ko jënd gis nga lim la meuna jariñ ci sa walu santé garab yey jar 100 nangam 1000 mënu la ko jariñ té yoyu insha Allah dañ ci junju ay mbir yo xamanteni bu nekké ay junju rek la ca dess nit ki dana ko meuna yeggalé ci gëstu bopam mbam man ko yeggalé ci dem ci ñi nga xamanteni yalla may na leen ñu xam dara ci xam xam wala ñu xam dara ci walu fajj ndax it xam ngeen ni comme nima koy faral di waxé mbirum fajj ak mbirum jang alquran ak mbirum ku febar ñu tek talal la meuna wéral yoyé mom suñu mënona fex bam nek gratuite mu yomb ci nit ñi lu bax lay doon ci dundu motax rew yi gëna avancer tay ci aduna bo fa démé yoyé dafa nek gratuite sa dom jang sa dom faju sa dom nangam dañ ko def parce que lool moy li wara am ndox mu ñuy naan garab ya ñuy fajo entrée hôpital yoy yépp dafa wara yomb ben way tukki kat néna ma fi né yeen li xew sen rew mi mu ne ma ko ko defoon feulé europe ci kasso bi ngay fanan nit fébar ñew di kat di bëgg dé ñu naan bal bo joxewul nangam kenn du ko laal mu ni médecin bob bu ko defoon ci kasso bi la jëm mune mom kay dang koy jël fajj ko ba paré ñu doga waxi ndax yor nga ak yorok man nga fay ak mëno fay loolu nonu mo wara am ndax wër gu yaram ak luñuy lek ak luñuy naan ak xam xam ak jang alquran yoy dañu wara fexé mu yomb ci nit ñi parce que moy tax dundu gi jak kon ci khutba yi di ñew insha Allah danañ léral ay mbir ci yenn ci yi nga xamanteni mo ñu wër ci ay xéeti garab ak yu bari yo xamni jégué nañu lool té bari ay jëriñ waye nit ñi xamuñu ko laal la yoy nit ki mëna ca dimbaniko ba am ak wër suko defé wér ke dana ko dimbali ci jaamu sun borom way dana ko dimbali timit ci dox ay yittem ci walu adina rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab